Aïcha DS Sport tey ñu toog ak suñu papa koo xamante ne ci moom la ñu toog moo nekk ci kër gi ñuy def ak moom à chaque fois café DS Sport ñu ci ànd ak nga xamante ne mooy Marceline Ba à chaque fois tey Père Mbaye Ngoné mi ngi nii dañ koy nuyu siyaar ko papa nuyu nañu. jërëjëf Matou maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant la ñaanal jàmm bu baax a baax ngay sama doom nekkal ma di toog ak man plateau ci café DS Sport ci Marceline Ba ñun ñëpp ñu toog di waxtaan waaye daal sab yar ak sa teggin permettre na ma man su ma génnoon wala ma dugg fenn soo ma dogalee loo bëgg rek ma wax ko. tey gis nga combat bi ñu jeexee ma xam ne dañuy ñëw pour stade bi neex na lamb ji neex na tey ci diggante Modou Anta nga xamante ne mooy Prince ñëwuñu ci combat bi balaa ñu ñëw ci nga xamante ne mooy suñu taxawu combat. Modou Anta man maa ko indi Ndakaaru boobu duggagul kalaat Thiès la dëkk ma dem ku ñuy wax Pape Dia nekk marché central au poisson ak Moussa Yekini moo ma woo ma ñëw mu ne ma li ma bëgg mooy nga dimbali ma jàppale ma génneel ma xale bi ma jël Modou Anta indi ko keroog ñu ngi añee Kanji production nanu añee ci Kanji production nanu añee keroog ñu jóge fa Moustapha Kanji moo dawal oto ba ñu dem stade ma jóge fa daal di fexe ba mu bëri te li ma la rek mbër tuddul mbër mi ngi tudd defaral ba mu baax ay mbokkam jël. dëgg la à chaque fois dañ koy dégg ci kàddu bi nga wax rek mbër tuddul mbër defaraat ba mu baax ay mbokkam jël. waaw loolu kenn mënu koo dindi. mais tey ni mu bëree diggante na Prince ñu taxaw ku ci nekk def observation ñuy déglu woon dem ba benn instant Prince appel ko ci xeex bi Modou Anta wuyu ko ci biir xeex bi mu daw xeex ak moom daw sàcc ko. wallaahi bu yàgg la Prince waroon a finir. mais trop de conseils ndax bi muy ñëw doon koo yem. conseil la bëree donc naan waaw moo tax mu taxaw déglu daawul def lii. déedéet daawul def lii. waaw ba Prince day agressé. waaw moom day agressé. ba Prince su ngeen taxawee léew benn ñaar ñett mu ñëw agressé. day agressé lu mu am jël. te su déclenché woon arrêt yëlbu ci kawam di nga gis leneen mais xam naa ni mu ne tekk dafa bëree conseil moo tax mu ne tekk di ko yot ba contact am Modou Anta ca xamu ko kor loosi dem ko ay uppercut suuf mu muñ ko résister ko faxas ko daw plaqué ko. loolu mooy bëri daw plaqué ko ah oui lamb moo toll foofu. Modou Anta nan la noonu bëree moom. sama yoo nekkul ci Modou Anta. déedéet sama yoo newul ci moom. déedéet sama yoon newul ci moom. wutuma ci moom conseil wutuma lu may am ci moom wutuma lu may xam ci moom. gëj naa koo gis ba ma ko Pape Dia joxee boole maag moom ak Moussa Yekini ca marché central au poisson. boobu jeex jàmm ma nga fa. boobu Matar Mbaye ambulance ma nga fa. waaw sama yoon nekk Prince ni nga ko gisee nii lan moo lan moo tax ma di ko conseillé naan ko jaaral fii te mu am ay kët damay maroo moom Prince mu dëkk ginnaaw raay lii topp bàcc seeraat di ko topp ma nekkoon na bàcc seeraat nekk na man di ma laaj ay conseil Aliou di ma laaj ay conseil ma yore bàyyi ma ñor man maay conseiller Prince naan ko jaaral fii yow tamit man tamit bàcc fi ma toll wala yow xamuma doo ma topp ci mbedd maa yow ñoo bokk jaaroy mat continuer fa nga newoon ak moom man su ma génnee ne ba xëy na su ma ñëwee ba lycée David Diop di dem DS Sport doon may kar topp ma di ma signaloo seen bubu ay kii ay lu mu tuddati orthographe waaw nga ne man naa topp ci Prince tu veux que je cours vers les lutteurs man je ne cours vers aucun lutteur mais papa mu daan rek cible ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers. il faut être audacieux la chance sourit aux audacieux te soo duggee armée ci biir camp militaire yi da ngay gis ñu bind qui ose gagne. qui ose gagne. il a osé. du jot nag léegi Modou Lo mais dinañ ko jox koo xam ne dina tàngaat lool. su ca génnee nag mën naa daw gëdd. noonu la da ngay xàcc fu sori. da ngay xàcc fu sori nangu naa. suñu papa Gaston Mbengue mu nekk barki Demba Ndiaye nekk maam 1 an ci biir suuf lan nga ñuy wax ci moom ci moom. man maa nekkoon son micro central. adduna xam ko ñëpp xam. ñëpp. ma taxawal ay combat su ma taxawalee combat pare dem analyser. Mohamed Ndao Tyson ak Balla Gaye damaa analyser ne tey da koy daan ndax sama diggante ak ñoom mètre doxu ci woon. ma xool leen gis ni Tyson di dem. Yékini Balla Gaye
damaa ëlbati ko taxaw analyser daal ne Balla da koy daan ndax la ma gis mu di ko def Mama yaa ak Nandi Fall damaa analyser ne da koy daan ma gis li nga xam ne moom moo fa am ci diggante bi maa nekkoon micro central am Gaston jamono yooyu mu dima jox na lu nekk moom dafa daan ñëpp rek du mën a nangam laa lay day lay ngëbal rek 250 000 am na boo xam ne sax damaa daw ne ko da ngaa juum ma jox waaw waa ndeke 500 000 bi mu demee ba tey comme marqué na la kon nam nga dama ne bi sama yaay génne àdduna fa la nekk et puis sama mbokk la mi ngi bokk ci la man daan buuru xari njéemé moom Massare Aram Jawar moom Fadi Diop Jama ak Anta Diop Jama ak Awa Samb ñi ñoo mel ñi Yacine Gueye Massar ndaxte Gueye Massar Teneen Gueye Massar Momar Gueye Massar Yacine nañu yóbbu ndemeen ca Jama Alwali mu am ca Kumba Dem ak Badara ma des Màkka Kumba Dem génn Njaay Diouf tàllal loxo ca Ndar ñu jox ko mu am ci président Abdou Diouf sama mbokk la Gaston ay mbokk ngeen waaw makan nii mi ngi nekkoon ci cabinet ci ba président Abdou Diouf mbokk ma wala déggoo li ma la day fa aji ma yéen aji Sooda Fall moo jur Gaston ma nga ca ndaan gi ñun ay laman daan noonu laman kii dëcc fu njógu mooy sunu maam waaw dafa am laman jox diggante Balla Gaye ak Siteu yalmin bi sama yoon nekkul ci yow barke borom Touba waaw sama yoon nekkul ci Balla Gaye sama yoon nekkul ci Siteu dara kay weexi taat taxul ndongo jàng ku nekk toog sa kër baay waaye barki Demba Ndiaye gis nga Zarko ak Sa Thiès nañ face to face waaw ñu tuur ma saw may gis nga nin ma def waaw Zarko ñu tuur la saw waaw wax dëgg yàlla Zarko yaa ma ko tuur waaw mais dina ma fay waaw ñu bari nee nan ma bu ko perturbé bul wax dara bàyyil ba combat bi ñoom Abdou Kane ma ngoone Fall na doon tudd non loolu bu ci répétaat day indi polémique waaw ndax mën na yëngal Zarko waaw te fekk man du ma summeeku ci géew bi keroog ñu gis Fils de Tigre mais ñu gis Fils de Tigre taxaw di face to face nga ne fi nga ma joxul micro wax nga dem lan nga yëg ba tax nga wax loolu ak ñooñu kii li ñuy wax convaincre non convaincre non mais man it ma dëkk Thiaroye Géej dëgg la laaj diggante parce que question boobu man dama koy dégg à chaque fois mi di ci wax waaw parce que dañuy taal gaal ya ca sama kanam nga analyser affaire safaan ba am ñu ñëw taal ay gaal te yow jour booba sax fekk na nekkoo fa ndax man Thiaroye Géej laa dëkk wallaay maa nga fa génn naa ba ci buntu ba génn naa ba ci buntu kër parce que am na yeneen rumeur yu ci daw ni ndax man Thiaroye Géej laa dëkk bu baax mais diggante Reug Reug ak Boy Niang loo ma ci mën a wax dara sama yoon nekku ci musuma lekk Reug Reug juróomi dërëm maamam champion la Papa Ndiaye Ndiaati ci wàllu kër ndeyam maamam champion la Modou Kane ndax bëri na fi ak kii nga xam ne moom mooy góor gi Abdourahmane Ndiaye Falang combat yu métti kon seen kër deretu champion ba dafa nekk Falang sam papa dafa am lu ma ci waxoon de Modou Kane ñaari yoon sam papa dama daan toog ni lam cay wax lam wax duma mënuma koo wax ci vidéo loolu sama yoon léegi ay père sànq dañoo toog ci nit bi ma gis benn affaire bu ma xaw a métti am nit ku la woo di la menacer ci buntu waaw kooku daf maa woo ne ma carte téléphone waaw nee na ñi ngi koy wax Moussa Ndoye nee nañu ñu ngi ko bokkut ak Moussa Ndoye mbër pour mu leer waaw nee nañu ñu ngi ko tuddee Moussa Ndoye ma nekkoon maire Mbour ba tey mën naa nekk numéro bi am naa ko mi ngi nii ñëpp a ko fekkee ñëpp a ko fekkee waaw mais dégg naa ci ngawar gi la nekk waaw ngawar gi ñoom ñu ngi ko tuddee carte katu xaalis yi waaw ñuy carte xaalis mbayaar na ñuy wax waaw noonu la kii ci loolu la nekk Moussa Ndoye la tudd am naa numéro bi dinaa ko porter plainte dinañ ko woo yàgg na maa woo nag saa yu ma wooyee ne ma yow lan moo tax nga dëkk Thiaroye Géej nangam dégg nga supporté woo Reug Reug ma tegal ko ca loo xam ne ñeme ñu koo tegal Reug Reug mu ne ma yow dégg nga léegi dégg naa ko tey bi ma woowee sama kanam waaw daf ma ne yow dégg nga ba tarkindaa yi pare nanu nee nanu dinañ la rey waaw ma ne ko ban tarkindaa moo ko ci wax mu tudd ma tur bi ne ma ñoom Siteu ma tegal ko ci loo xam ne ñeme ñu koo jox Siteu ñeme ñu ko ñeme du doonoo këf téléphone bi ci man waaw mais xam naa du ko teg commandant moo këf sax boobu ak moom barke borom Touba te commandant bi dina ko woo numéro baa ngi nii sama kanam numéro baa ngi barke borom Touba loolu message loolu ma ne nañ ko dugal rek pour ñu xam ko parce que menace de mort dafa garaaw dama ne man day menacé de mort man du ma ñu ragal de man dama ne sama doom mbër la parce que borom Touba Mbacke papay ku li fay ak man
demal caaro yi nga laajte lan laa bokk ak papa Timili papa yi Kuli Faye mais faale wu ma ko. dëgg la waaw non faale wu ma ko. jërëjëf man kenn du ma yem. jërëjëf waaw Kuli Faye man maay papa te faale wu ma ko. jërëjëf waaw léegi nooñ dafa doon bëre ak kéwél ma taxaw ne ko nii ngay koree kéwél di ko jam ay épée ci suuf mu ne ma ne ko kéwél di ko dindiwaat soo ko koree warul deñ xoolal li ngay bëree bi mu arrière ba bëmax ma dama ànd ak costume bi daanu xalangu ci suuf jóg bi ma jógee dem ba ci buntu ba toog jooy damaa jóg ba tey rek kii dégg ay yuuxu nit ñi daw yuuxu mais lan ñama doon laa ko mu daan ñu fayul la jërëjëf kontaan nañu dina ñëw kër ga ñu waxtaan